na kaddu yu ma wax ak président léegi ñu door agsi am na kaddu yu ma wax ak président léegi loolu rek laay waxaat tàmbalil ko Cheikh Bass mu àggaleel ma loolu moo di yoonam wii moo ko moom cant ak ngërëm rek la fekk ak ñaanal ko ak gën a yeesal sama dénkaan ak moom dénk gi ma ko dénk sëriñ bi maa ngi koy gën a yeesal sëriñ bi laa am tey moom la soxla am ëllëg moom la soxla am ci biir moom la soxla am ci bitti soxla wu ma dara loolu am sëñ Tuubaa du ma dara itam sëñ Tuubaa rek laa am kon ma kàddu yooyu moom laay ubbil Cheikh Bass nga xam ne ñëwam bii lii moom moo ko moom bëgg ko kenn cant ak ngërëm dong la fa fekk ndax taxawaay bi lam man ak lam mënul lépp def na ko ci defal ko sëñ Tuubaa te sequ fekk kenn dara rek ku dul sëñ Tuubaa dëgg la sequ fekk kenn dara rek ku dul sëñ Tuubaa kon li muy def ginnaaw sëñ Tuubaa la koy liggéeyal kooku jaamu yàlla gu rëy la ndax sëñ Tuubaa soxlawul dara loolu borom lu koy def lu yàlla nga ko defal kon noonu rek la demee kon nag Cheikh Bass àggaleel ma la ci des waaw foofu la toll. jërëjëf ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jéggalu lool kàddu yi rek ndax ndigal ndax bu ma sëriñ bi yónnee faaw ma jottali li ma wax waaye daanaka sëriñ bi tënkal na boppam li mu bëggoon wax lépp kon ñi ngi tàmbalee nuyoo bi ci président Macky Sall ci turu sëriñ bi ak mboolem délégation bi mu àndal bépp di ko dalal jàmm ci dëkk bi ci waajtaay bis bu tedd bi nga xam ne bisu Serigne Touba ni ma ko daa waxe waxtu ne mooy bis bi mu laxa saay woon di mu liggéeyee di boromam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jànkoonteeg ay metti yu ëpp ba yàlla suñ borom at mu jot natt yu mu ko teg bu waxtu wa dellusiwaatee mu tegaat ko yu ko ëpp noonu la doon doxe ba ci at yu mujj ci njaareem 1919 wala 1920 sëriñ bi xëy woote doon séntu nattu yi yàlla suñu borom xamal ko ne ko yi jeex na ak pay ci des li fi àddunaa ngi dox saa su bi si accès xéewal gu mal ma dama koy dolliwaat te buñ demee ba ëllëg itam foofu ay bis amu fa waaye fu koo xam ne sama bis yi daana la itteel nga di ci taxaw buñ ci àggee lépp loo xam ne ay xéewal yoo daa am bis waa da dolli ko waat kon bis bii bis la boo xam ne mooy suñu lépp mooy bisu Serigne Touba di bisu yoon wi kon Serigne bi nee na président mi ngi lay nuyu bu baax xam naa wax ji du gudd ndax li mu wax nee na li ma waxoon ci làmmiñam wax na ma ko démb waxaat na ma ko léegi nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci taxawaay bi nee na ni mu la waxee bis bii nga xam ne bis la boo xam ne. ëmbalu la ci dara lu may sant la ak ngërëm la ak ñaanal la ak yeesalaat lay dénk gi mu la dénkoon Sëriñ Tuubaa loolu nag doon na sëkk ndax sëriñ bi kat ku ko xam ne jëmm la joo xam ne nii ko kilifa gi waxee njiitu réew mi léegi ne mën naa ne néew na weer dugg ba jeex te sëriñ bi yónniwu ma ci ay itte waaye lenn lu ci ma sa doon soxlas ba fa amut wala ak njabootam kon moom adduna sépp la teewal lislaam jëpp la nekkal waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gépp la nekkal kon nag nee na mi ngi lay sant di la gërëm ci mboolem taxawaay ak coono yooyu nga xam ne yaa ngi koy def di ko def ngir jëmbi Sëriñ Tuubaa waaye di ko def ngeen xam cofeet gi mu la ëmbal àgg na ci bu wax ma ne waxuma la yërmaan waaye dama ko ñewantal daanaka bu lay wax soxla yi nit ñi sax day diis ci moom ndax nee na bu soñoon day àndeek ci yow noo xam ne du teg dara lu su bàyyi la nga ne ci sa liggéey xam na ne kuy liggéeyal Serigne Touba am na pay kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax ci coono yi nga xam ne waxtu wu ne ni nga ko waxee jiitu na jataayam bii
ngay am ci moom yaakaar akuk ci akuk jàpp bi mu fi nekkee Serigne Touba ba na gën itam saa suy soxla si nit ñi accès ak lu mu jafe-jafe-jafe dañ ca teg sa bakkan fexe ba na ko Serigne bëggee mu amee ko ni loolu nag nee na xam na ne ànd nga ak moom liggéey bi kon mi ngi lay ñaanal la Serigne Touba daali woon ne daa waxoon ne an na man waasalani laa li xarijin dunyawin fa innahu yakunu min al muqarrabin wa anna man waasalani li dunya faqat fa inna allaha yukrimuhu ma daama hayyan képp koo xam ne te yàlla rek tax laa jukk nee na suñ borom daan la boole ci ñëpp gën a jege képp koo xam ne dangaa ñëw ci man ci adduna yi yàlla dana teel sa diiru dund kon nag nee na nga delloo xel te rafet njort te xam ne li nga jëfal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ba di ko rëcc moom kenn mësu ko def kon na sam xel daal ci li sa kanam ndax nee na li nga jëf ci dëkk bi lépp gis na ko ndax 30 bii nga xam ne doonoon na mébatum dëkk bi nga taxaw ci muy liggéey bu rëy boo xam ne ubbi nañ ko ci màggal gi ak yeneen yi nga xam ne tudd nga ko léegi mooy forage ñeenti forage yi nga xam ne defaat nañ ko ci biir màggal gi lu wóotewut ak bokkut ak ñetti forage yi ñu defoon daaw ak assainissement bii nga xam ne ñu ngi ko door a tàmbali rawatina nag mbirum nab bii nga xam ne tiitaloon na ñëpp te jaaxal ñëpp keroog bala sëriñ bi jot ci sama kanam te laa wax na la yëpp ay soxla waaye bii mooy di ci jiitu ndax jaaxal na ñëpp ndax boo dem na bay li wër jumaa ji mu agsi ci waaye fa sansa lu matu juróom benn weer koo xam état ni muy doxee xam ne yitte ak taxawaay bu mat sëkk nga ci def ba loolu mën a am kon nag ñaan yooyu yëpp boo ko boolee lépp loo xam ne ittee ma wala ittee njaboot gi wala mboolem ci dëkki yoon yi dëkki Serigne Touba yi foo ci déggee taxaw ca ba def ca na kaw jotam ñaan loolu mi ngi lay sant di la ci gërëm di la bàyyi ak Serigne Touba mi nga xam ne ni mu la ko waxee léegi xam na li nga jëf waxoon na noonu la ma ko waxoon ci làmmiñam xamalal ma président ne ko dëkk bi jëflante wu fee kenn ku du Serigne Touba kon nag lépp lu mu daa jëfal Serigne Touba ak yoon wi na ko jëmee kanam yàlla def na nga waxal ko sa bopp nee na doo ci am dara lu may am ak ndam ak payug Serigne Touba bu ëllëgee nee na mi ngi lay sant la ñaan ci li ci sa kanam yaa ko xam yaa xam sa bëgg yàlla na la ci yàlla dimbale defal la ci tawfeex nga amee ko na ko aw suñu jotu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. tubaarkàlla Mbakke leer na nañ